ok salam alaykum mbokk yi baaxu di setan fi ci studio Sini Kom TV ñu di leen jaajeufal di leen jappal xof fep fu way nek ci aduna bi rawatina fi ci rew mi waye bitim rew ñu ngi leen nuyu sa su nek di leen ñaanal jamm fofu ngeen nek waye du ko ñaanal suñu bop comme waxtaan mi nga xamni mom lañ fi lancé won li nga xamni neewon nañ leen tous les 15 jours inshallah rabbi ki nga xamni moy Ousseynou Diop inshallah moy oustaz Ousseynou Diop di leen may li nga xamni donte 30 minutes la kenn ku ci nek war ci mëna jarignu ñu daldi am débat bo xamni ci lañuy dugg muy ana nana ni défé rek comportement julit yi waye nan la julit bi wara comportement ci société bi dinañu yaatal bu baaxa baaxa ba xamna tous les 15 jours inshallah rabbi ki di oustaz Ousseynou Diop dina tok daldi len faran fancer leral len lolu nga xamni moy éducation ci li nga xamni moy dina assalamu alaykum oustaz wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الذي توحد وتفرد في ملكه وبقاه والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين مباكي نيو لين دونيو نيو لين دي زيارة دي لين بالو اك دي بال نيب حق دي نيان يالا مي ام جيغل ام جام ام سلام سوتور يالا نيان ديف نيو كو ادونا ديف نيو كو الاخره سناي سيت نيو نيو لا بو باخ نيو نيغا خامي نيو جاكارلو نيو di wettaliko fi nga xamanteni moy fréquence bi ñaanal lañu yalla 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 doli seen sutura yalla doli seen wër ñaan lepp luñ fi wax rek yalla yalla defal ñu ci nekk dégg tabarakallah buñ ko déggé yalla nañ ko mëna jëfé ndax nak ñaar rek lañuy sukkandiku suñu kaddu moy li yalla waxon sayyidna muhammad ne ko fatali na fatali mën na jëriñ ki faté won ba ci yag mu ne ko fatali na fatali mën na jëriñ ki gëm kon ñaar rek lañuy taxawé bu défé nga war waxtaanu ñun tey inshallah ci kaddu yu am solo ci jotaay bu am solo moy taxawayu julit rawatina comportement yi lolu ku ne dina ci yeb bokku inshallah ma koy oustaz dañuy daal di ñew ci li nga xamne ni san moy éducation parce que tay bu fekkenti mu dugg ci dëkk bi rek dañuy daal di gis ni dëkk bi dañuy ne dëkk bi nit ñi yarawuñu ngeen bañ nak xalé yi amuñu téggine mak ñi lolu parce que sama ben mbokk neena ma Aïcha mak mu yaru diko janna bay ci réew waye mak mu yaru janna bay ci réew ndax mak mu yaru diko bi mo lay won fi mu jaar ba melni mu mel mais mak mu yaru bu yit mo lay won fi mu jaar ba am li mu am donc ñaan ñoo ñep baax nañ ci société waye nak dañu toll fo xamné dañuy laaj société bi liko yaq deugantal moy éducation parce que bu ñu délu tout ci diiné oustaz dañuy laaj ana naka lañu yéré xalé bi nga xamné mo juddu té amul bénn éducation amul diiné amul dara ñu bëgg ñu ni xalé bobu dafa wara tekki suba do té nak dina tekki fa la mu jima xalé bobu barakallahu xam nga éducation yalla tabaraka taala ku ko fonku bo setlo sax yonent bi sallallahu alayhi wax na ne xam xam moy yobbu nit moy duggal nit aljana mais yar moy yobbu nit ci yalla ta yar moy education kon ku bëgg jëm ci yalla il faut kon yarul lañ lay ñëk wax yarok ndaw ki nak wala yarok nit ki dafa am fu muy tambalé nekkul ci bi mu juddo ñi doolo xol yaru ga topato ko dede avant muy juddu dañuy topato nit ki ci yaram luñ cey déggé avant muy juddu bobu moy lan waxon na ko fi ci préparation ci gamu gi ci émission bi mu mujjé def mané nit ku né war nga gor gorlu budé jigen nax nit ku bax ku né muy salih di walu muy sét ndey jiko neex mu jukk ndey jiko neex lay sét mu jukk kéro nga contribuer ci nga waxon ci né kon nit mëno mel ni nga bëgg am ni nga bëgg kon budé jigen il faut kon nga wajal sa bop sam sa bop budé gorit nga wajal sa bop sam sa bop amna ben sahabi dafa ñew ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ñu ne dafa ñew sayyidna umar bi mu ñew ci mom ne ko mu yara domam ju am ñaari at ñu ne ko dama bëgg yaram sama dom ci mu ne ki yaram wessu mu amat njabot 1 mois la am mu andi ko ci umar mu ne ko ki de dama bëgg yaram nako ndax dama gis umar sa diine ni nga mel ko yar dama yow mu ne ki yaram wessu mo amat njabot midi 5 muy jël ko non ci layta yi ñu andil ko umar ne xana ki mom yaram wessu mu ne ko ki yaram wess na mu ne ko waaw luy lool mu ne ko nit boko bëgge yar ci sa njabot il faut nga wutal ko nday ju baax yawit nday il faut nga wutal sa doom bay ju baax ba nga ci jang ñu nit fi ciowli amé problème fi mu am yépp fenn la moy erreur gi fi mu amé moy dañuy dajanté mais papa mom mi ñëk dugg ci soxna mo dal di wutali dom tax mo jëk xam jigen gi baax yaay mi jëk dugg ci goor mo gëna xam goor gi baax
da foot bi yëpp foofu la mooy intercepte nit ci mbedd daje bi ci programme daje ci mbedd kenn xamul sa naw la kenn xamul sa jikko foofu la heureul ni dëgg la moo tax mag ñi di wax ne yëf yaa nga bañee ca mandi mais oustaz actuellement dañu toll ci jamono boo xam ne kenn amatul temps wu au fait nit ñëpp booy xool fi ñuy daje mooy ci internet bi wala ci jotaay yi parce que àdduna mooy dox ok soo lay sa heure fi mu nekk mooy ñun fi ñuy defee heure mooy nit kenn du noktaar dana bëggoo jikko foot bi gën a rëy benn góor moo ko daan wax ca Saloum mu ne doom na ngeen fexe bala ngeen a nob taar nob leen jikkoo pare nooy nobee jikko mooy nobal ndayam nobal bàyyi mooy tax nga mën a jël doom jooju am ci mu yaakaar noonu la kilifa yi tay ngeen dégg di tax ñu jur ñi ñëpp di coow mooy dañoo nob seen i kilifa mën a dem jël seen i doom. léegi daal oustaz bu ñu déggee wax ci mooy gooñ dañu war a toog seen papa yi tànn leen. soxna ak bar suñ delluwaatoon foofu lu bëri dana réglé waat waaye nag. fa gaaw a dem yow tamit nga waaw moo tax dana jafe dana jafe nag moo tax dana jafe waaye incha allah ñàkkul ne bu ñu gënee dolli ñi gën a wax ñi war a wax di wax ndax góor gi daan wax mu ne ñii wax kenn déglu leen waaye ñii déglu ñoo wax buñ ko laajee lu loolu mu ne waaw mu ne yéen ay oustaz yi yéen a nekk ci télé yi yéen a nekk ci conférence yi yéen a nekk ci rajo yi yéen a nekk ci daayira yi waaye kenn déglu leen. waaye ñi ñuy déglu mooy chef religieux yi. ñi ñuy déglu mooy xalifa yi ñi ñuy déglu mooy porte parole yi ñi ñuy déglu mooy kilifa yi waaye ñoo waxul. mu ne kon ñii wax kenn déglu leen waaye ñi ñuy déglu ñoo wax muy wax ju am solo. mais oustaz en tant que yow oustaz en tant que oustaz religieux ana yan opportunité nga am ci société bi parce que au fait boo jàngul école defoo anglais defoo leneen est ce que dinga mën a nekk cadre parce que aussi mun na dañuy poussé xale yi ci éducation ak loolu dina am moment boo xam di gine xale bi foofu dugal ko ci leneen pour xale bi mën a doon dara. cadre bi daal lii lañ gis muy solution xaalima jaxateka la ponkal la bu mag fii ci réew mi joxewul na solution ne ku bëgg am sag ci sa njaboot nañu def jajali mat mu def li jaja ñaare baat la buñ ko firiwul ñu bëri duñ ko xam mu ne jajali ñetti baat la ja bu njëkk gi mooy jàng xale loolu jaar ci moom premier mooy na jàng geneen ja gi mooy jaamu yàlla laam gi mooy liggéey mooy xale nii la tegaloo mooy bu juddoo rek mu tax sayduna mohammad salaay salaam ne woy jur li mu amee doomam premier ginnaaw bu ko wutalee ndey ju baax ndax wal balodu tayibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi wallazi xabusa la yaxruju illa nakete sadaqallahu azim alors que an nee na ndey ju baax boo bëggee am gàncax bu baax bëgg am jiwu baax da ngay def ci suuf su baax barkeel ñu woon fàcc léegi nag premier mooy wutal ko ndey ju baax beneen ba mooy nga tuddee ko turu baax ndax tur dafay nekk luy aw ci njaboot bu màgg saas kon foofu moo fa déggee boo amee sa wëllëre mu tudd Jean wala Michel amoo droit yow julee bi tuddee ko doom da ngay seet Seydou Asma ba pare mooy sànni tur yi Seydouna Mohamed Sall Sène daf ci insisté ci njaboot gi insisté ci xeet wi mooy nañ fexe ku am njaboot sànni tur yëpp mooy Abdoulaye ba Abdourahmane Abdoul Wahab Abdoul Fattah ba Abdou yi jeex su Abdou yi jeexee nga door a ñëw ci Mohamed Sall Sène Sène xata Mohamed Abdou yi ndax li mu dégg ci biir jaamu yàlla bi looloo tax mu ñoo ko moo tax mu ni sànni tur yi mooy Abdoulaye. kon li nga seq ak sa doom premier wutal ko ndey ju baax deuxième bi mooy na nga fexe tuddee ko tur bu rafet loolu dafay aw ci sa doom ëllëg ndax doom dana layoog bàyyam ëllëg tur mën na ci poñe wayjuram yow man xiyam beneen bi mooy nga jàngal ko arxaanu karim mooy li war a jiitu ci dënnam mooy jàng arxaan beneen bi bu dee góor su mesuré nga wutal ko soxna bu dee jigéen am na ko bëgg bëgg na nga wutal ko borom kër lii mooy way jur li mu seq ak doom su ko defee mën na wàcc yàlla ne pare naa ak sama doom doom nag leneen lépp moo koy jur way juram kon li xaalim jaxatikal wax ne jàng jaamu yàlla liggéey loolu la xale moom mag nag moom moom liggéey jaamu yàlla jàng kon gis nga mag moo xas a dem ba nekk mag ñu ne ko na ko inversé mooy na def liggéey def jaamu yàlla door a jàng kon loo ci jàng ak mooy bi nit ki juddoo ci berceau de naissance et berceau de la mort bi nga juddoo ba ni ngay duggee bàmmeer jàng du la wax loolu rek ci jàng mooy sa kuusu bi nga nekkee ci sa berceau bi nga juddoo ba ni ngay duggaatee kuusu bàmmeer beneen berceau bi ñaar yëpp jàng du la wax kon du ñu bëgg wax ni ñun rek ñooy toog yenn âge yi fanweeri at ak juróom fanweeri at ak juróom benn daal ne man weesu naa jàng ngir lan problème kër problème liggéey déedéet Seydouna Mohamed 40 ans lay door a jàng moo tax ñu wax ne képp ku wax ne man jàng wees na ci man dafa mel ni yaa ngi xas yoon ndax moom ñeen fukkeer mooy door a jàng kon jullit waru wax ne
Nous sommes les communes. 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 Nous sommes les so jangale sa njabot alquran karim mu jitu ci dëndam jeexna légui nak dara dootu ko mëna ko motax jikko yi ñi jang ci biir ngay dégg ci réew mi jikko nangam wala melo sangam bo setlo képp ku yar sa njabot jital ci mu alquran karim do ko ci dégg lolu nak na way juri observer set ñan ñoo gëna téggu njabot ci mbax ta fekk alquran karim jitul sen ci ñoom lolu nak duñu bëgg woné ni crise des valeurs, amour. Nous n'avons pas fait mais amour. Je suis une très tempo, crise des valeurs, je suis un manque de volonté. Mais crise des valeurs, amour. Valeurs, il y a des gens qui ont dit que les gens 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 mais oustad ñi gis na aussi ba faté ñi gis soxna su baax da jek borom kër jo xam dana dé wuyo ni mom julit da mais bo né ba ci bé du julit donc du yé comportement julit du julit wo da nek ci kër bi alors que mohammed lay tuddu wala sax mu tuddu abdallah donc est-ce que tu nous jouer vraiment ci soxna dana jouer xal ben goor bu baax tax né doxine meline ke lo jur mu né waxine jëfine kala ya ñi ñaari olof fi doy war mu né doxine meline ke lo jur moy nit heure bu doxé ñi né ah comme baye mom di doxani baye di la mom dé comme papa yi waye waxine jëfine kala ya heure bu wax ci rafété ñi ah di wako ya heure su wax di jéké ñi nak di wako ya waye heure bu wax di ñaawé ñi di wako ya kon mu né doxi nak meline ki la jur waye waxine nak jëfine kala ya mu né kon waye jur bi yoré soxna yoré njabotam té njabot gi soxna bi mo ñëk ci biir koku amna lu muy jé ci yow nak yow ya nek ki nga am ay référence ci ñom yow ya nek titeur ci ñom yow ya nek royu kay ci ñom parce que yow lañu xol kon parents yi am nañ ci part de responsabilité parce que ça me débrouille ça donc fofu la ñu fay jangal bu fekké da ngay may sa dom borom kër ana lan mo la war ci digënté wajoju parce que c'est important julit la rek la ñi merci beaucoup yentibi sallallahu alayhi wasallam daf na iza ataakum man tardawna dinuhu wa khulquhu fazawwiju yentibi sallallahu alayhi wasallam neena bu nit dikké ci yeen su fekke li nga laaj li solution moy yonent bi neena su nit dikke ci yeen ngeen geureum jikkoom geureum diine may len ko sen doom kon waxul surtout nangam waxul surtout nangam waxul doom nangam daf ni su nit dikke ci yeen rek ngeen geureum jikkoom geureum diine may len ko sax geureum diine comme lan il faut ñu am ay témoignage témoignage geureum diine l'islam nak ni préciser OK na ñepp d'accord nañ la seule religion valable au pire de c'est l'islam kon il faut ñu léral né ngeen gëreum diiné l'islam mu lay daf di nak day xawon nak rew mais diiné l'islam la way jur di yaakar yëkëti sa njabo joxe donc oustaz est-ce que kon japp nu ñu ki ñëw bu bëgg soxna war nañu ko xol jangam fan la yëm ci diiné waye tamit est-ce que jang na lahtar yu wala ay dédé lool a jëw ci wa parce que oustaz parfois da ngay dégg ko xamné da ngay sama borom kër mën ta sangu set man duma sangu set waaw lool njumte la parce que boy lek sa bir ngay def doone sama borom kër su lekke rek ma lek na kon mom ak yiwum yow ak sa yiw mom ak bakaram mais inconvénient bi muy jur oustaz moy ñaar yi nga xamne ñuy ñoy way dencenté yi bu fekké ni waji mom du sangu set yow ngay sangu set yeen nga sey oustaz ban effet la wala def ci njabot gi waaw lolu nak galankor gi dana nek ci ku goor gi bu moy tuul dana ci yobali ku ci gingi ngir lan motax ñi wax ni sa soxna sax bo yegé ni ngantam jeexna tas yeug nga ni sangoul mom yeug nga ni sangoul amo droit andat ak mom ci kaw ngant bu wa légui bu fekké ni mo sangou nak
mën na fekk man maa defoon yàlla benn bàkkaar yàlla bëggoon ko dindi moo tax mu war a mu doom allah akbar. Kon nit il faut nga jiiñaat sa bopp soo amee nga def benn rupture bu ndaw nga taxawaat nga ne waa man lan laa def ba tax yàlla fay ma ni lu tax mu am heure ci soxna lu tax mu am heure ci njaboot déception bi lu xew taxaw il faut nga taxaw settantal ndax yàlla du tooñ jàmm. Yow yaa def heure mën na fekk mës nga tooñ doomu jàmbur mën na fekk mës nga def heure daan noggatu jigéeni jàmbur yooyu nga def moo tax yàlla ne ma fayal soxna si moom. Kon yàlla ne fayu bi ëllëg wa tilkal ayam nu daawilu xabeen a nas. Tey oustaz da nga wax lu am solo parce que parfois da ngay dem hôpital kooku nga wax léegi médecin bi def intervention def lépp faj ko ba mu wér mu xam ne kii wér na. War ko gannaaw 5 minutes mu dee tubaab bi ñëw ne mort naturel kon yàlla loxoo ma gëj ndax borom bi dalay seetaan bu lépp pare. Nee na malade bi day dee docteur bi day dee pharmacien bi day dee ka defar garab bi day dee ñëpp dee waaw loolu la bëgg a nit xam ne war na tax. Feeg soxna ñu duñ dellu ci yàlla feeg demuñu ci dëj duñ dellu ci yàlla. Fekk yàq ñu duñ dellu ci yàlla alors que source bi lépp yàlla la c' est important ñu dellu ci yàlla xam ne mooy tey mooy suba ñu di def ñëwaat.